daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 meilleur buteur de la Ligue 1 française Boulaye Dia l'international sénégalais marqué na 12e biam de la saison nekk jamono yi co-meilleur buteur de la Ligue 1 française ak ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé am kenn ku nekk ci ñoom fukki bal ak ñaar maanaam 12 bi mu nekk sax record bi nga xamante ni kii di Boulaye Dia dal dina koy bind ndax depuis 1977 amul benn joueur bi nga xamante ni dugal na lu toll ci 12 bi ci club bii di Stade de Reims muy 43 ans jamono kii di Boulaye Dia moo dindi record boobule. am lu toll ci 12 bi ci li nga xamante ne mooy 17 match yi nga xamante ni joué na ko moom Boulaye Dia ci li nga xamante ni mooy première partie saison bi ci fàttali saison bi day doog a xaaj ndax 19 journée lañ joué ko foofu la ci Ligue 1 française Boulaye Dia am sensu yokku yeneen i bal bu fekkante ne transfert bi sax xewul ndax jamono yi club bu mel ni Marseille Brighton Wolverhampton Newcastle United ak West Ham United ak Arsenal lu toll ci juróom-benn club ba lu ko ëpp jamono yi ñu ngi bàyyi xel ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia ci kaw loolu muy gën di wane boppam ndax marqué na fukki bal ak ñaar ci 17 match yi nga xamante ni joué na ko ci Ligue 1 française lu ni mel ne kii di Habib Diallo dal di amal foofu la ca Strasbourg ndax kat moo dugal benn bal bi nga xamante ne moo xewoon diggante Strasbourg ak Lens mu nekk 7e biom ci saison bile mu nekk joueur bi nga xamante ni nag ailier lay joué foofu la ca Strasbourg te yéexal door loolu li nga xamante ne moo di saison gannaaw bi nga xamee ne ci journée bu mujj ci mercato yi ñu weesu lay soog a dem foofu la ci Strasbourg ci kaw loolu xeex na ba dugal juróom-ñaari bal ci poste ailier bi nga xamante ne moom lay football moom Habib Diallo l'international sénégalais ki nga xamante ne nag mooy Alassane Ndao ak Pape Alioune Ndiaye ràññeeku loolu ñoom itam ci match bi nga xamante ne Fatih Kargumruk amoon nañ ko seen diggante ak Konya Sport Pape Alioune Ndiaye dugal bi bu rëy bi nga xamante ne ba fii ñuy waxee moom la ñuy waxtaanee Alassane Ndao nag nekk passeur décisif foofu la ca Super League bu Turquie. transfert lañu ko jeexalee kii di Taki Kubo nekk joueur Real Madrid bi nga xamante ne dañu ko abaloon foofu la ca Villarreal moom nag daal dina fay jógee signé ak ñi di waa Getafe bu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñi di Villarreal ak Real Madrid takkal nañu li leen boole woon Real Madrid nangu nañu ki nga xamante ni mooy Taki Kubo abal ko Getafe foofu lay def li nga xamante ne moo des ci saison bi jamono yi transfert boobule officiel na ki nga xamante ni nag mooy Moussa Dembélé nekkoon foofu la ca Olympique Lyonnais kayiti xibaar yaa ngi xam ne dina dem fii ca Atlético de Madrid accord am na buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Moussa Dembélé dinañu ko abal Atlético de Madrid waaye nag mu nekk prêt bi nga xamante ne dafa ànd ak option d'achat